ñaata bakkan ñoo ci root ñaata yaaya dëkkee jooy ndax ñàkk ki ndaan boot ñaata góor ak ñaata jigéen ñaata mag ak ñaata ndaw ñoo dugg si gaal yi bàyyi ginnaaw seen njaboot jeune yi dee si gaal yee ëpp jeune yi corona rey avaniru dëkk moo di jeune yi gis nañ tey ñàkk emploi tax jeune yi dugg géej mujjee réer duñ leen gis buñ leen di géej dënn yee gën a foor yi ruma tooru gaal gi ndax tii tànge dem naa gàddaay seeti la neen lu gën rëjët rox tànge munuma xool yaa yi roŋoñam di wala ngaan te awma lu ma ko ferale bay di xiixat ndax coono liggéey te ba tey awma lu ma ko teerale sak wala barça partant melni ko life sak bi tok ban ci duggu geej fak problème yi tuti leer kaw diplôme yi sama bir sak duma ñaan bëgguma don sak ci 9 mois ak ñu reel mère bi don mak te wara dem mak ku ki sol ku ci beccaté garé ko ñu fitu tenté tak jaba dag bu mu gaacce xaru geej mo ma gënal dundu gaacce wallahi sénégal metti mënuma tok fi avi waral ma songu gaali ba fan yi mère bi day laaj bo yorul dara don nek gaz bi day jeex nga seug sengem def tek soxna ci taba taba bu jox xalé ñu lek dama yorul du ñak jomé ci gal gi la jëm xoju ba sen malaka moy gal gi ma am fi bo ñaké ba tok fi amul teug yaw lañu tam judi ci ndol nar ci torox pa bi leen mu jëm ak dem na gal bi kepp te gal bu amaté ma démat rek lay gis bëgg tekki fess yeen te fess gi neeku yaayam yaakaar warul dee ci géej yéen gesu leen xool leen ñaata nit a dee ci yéen bëgg a tëral yaay yaay ngi jooy rek jàkk sa ngéem géej yi amul bankaas mais am na rab ak jinne wax jooju sax du am sens ndax xam ne ragalu leen tukki taxul tekki te bëgg a tekki terewul toog ñu taataan tàggata tuuti xel yi taaru telewuñ ko jëlleen bagage yi ñu dëpp yàlla yaana yàlla baax na yàlla ngi fépp léppam jaam la te after loolu naa yuqu ba nguur gi dégguñu ni dee ci géej gi laay jaale seen mbokk yi maa ngi jégalu.